الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi fi teew yëpp noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan suñ borom bi subhaanahu wa taala boo leen jéggal te nangu nu suñu jaamu te fulal nu ko te làqal nu ko yàq yëgut te musal nu ci saytaane akum ndog te musal nu ci pakk yi ak musiba yi ak balaa yëpp bi hurmati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi ñëw nag ci gannaaw ba ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi Muhammadu Rasulullahi di ñaan ngërëmam ak leeram yàlla ba mu dañ di dotti ko ci ruuxu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak mbooleem ñu ko jiitu woon ñëpp ci toolu lislaam doon ci bay gannaaw Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp noo ngi ñaan ngërëmal suñ borom di dotti ko ci seeni ruux ak njëggalam ak tawfiqam ak leeram di ñaanal ki fi nekkal Serigne Touba Serigne Saliou suñ borom yàggal ko fi te may ko ak wér ba lépp lu mu yéene ci lislaam suñ borom defal ko ci tawfeex ak kàttan bu ma ko mottale ci gën garab ci naanam ak mbooleem kilifa yi bay ci toolu lislaam bi yépp ndax suñ borom gën a jëmale kanam lislaam mu fas yéene dénkante ak fàttalante lépp it jëme ko ci suñ borom subhaanahu wa taala ndax mépp mbooloo mu daje war nañoo xam li leen dajale lan la ak lan moo sabab daje bi ci lañ bëgg a dikk waxtaan wi noo ngi ñaan ñëpp bàyyi ko xel te déglu ko bu baax waxtaan nag képp kuy wax nga di ko déglu dangay bàyyi xel bu baax ca waxtaan la muy wax nga di ca natt sa bopp ba xam noo ca demee lépp loo xamante ni wax na ko ci ay digle nga natt sa bopp fekk ko ca nga sant suñu borom bu baax te gën caa sax lépp lu mu wax ci safaan nga natt ci sa bopp gis ko ca nga toog léeg-léeg bu baax ba boo liggéey bu ñuy wax nga mën a sant suñu borom xam ni loolee day wan nga ko gannaaw te duutoo ko jubloo ci mukk li nga xamante ni nag moo ni fi dajale mbooloo fépp fu ñu dajee ni ma ko waxee léegi war nañoo xam li leen dajale lu mu doon muy bis boo xamante ni dañoo wax ni bisu màggal la lan mooy màggal ak lan mooy josaanam ak lan moo tax ñu di ko def loolu jaam bu ne war na ko xam lan mooy màggal muy jaam boo xam ne dafa joxoon boppam boromam tënku woon ci ay ndigalam te doon ay tereem ay nit jóg ne ko loolu yi ngay def du fi amee muy ci wàllu nasaraan ak it ci wàllu ay kilifay diine yoo xam ne ñu ngi woon ci biir réew mi ñu leen doon tudd ay kilifay diine ndax Serigne Touba bu ñu jàpp ni tubaab bi rek moom la joteeloon déedéet waaye li sabab mu yegg ci tubaab bi bari na loxo yu ci dugg yoo xamante ni ay nit diina lañ leen doon wooyee bari na loolu nit ki su fekkante ni xooloon na ko ci archive daanaka buñ ko wane woon fii ci réew mi noonu yu bari mën naa judd sababoo ca loola ndax dana bari kuñ ciy tudd ne doon na ko fexeel te ñëpp danañ jàpp ni kii wurutoon a mën a xalaat mukk lu demee noonu moo tax sëriñ bi tubaab yi ci lañ waaye nag ay nit ñoo xamante ni dañ doon wooye ay nit lislaam te sëriñ bi indi lu yees ñoom ci seenu déggin ndax bu ñu fàtte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon li suñ borom bopp téeméeri la at bu ne dana yabal kuy yeesal mbiri diine ji yeesal googu suñ koy wax alxuraan mi ngi fi amul luñ ciy soppat ahadisul nabawiya mi ngi fi amut luñ ciy soppat waaye nag nit ñi niñ koy war a jëfe mooy des nga xam ne ki àgg ci bëgg a jëfe lislaam dëgg jëfin wa ca war daanaka yow dañuy jàpp ni sax yow dangaa sos lu yees bu ñu ko seetloo rek ci sunu jamono jiinu toll bari na koo xam ne su fekkente ne yaa ngi digle jëfi ndigal yi yaa ngi koy jëfe dëgg dañ lay askanele sax ci weneen yoon jàpp ni sax yow bu ko ci yoonu mooy bu fekkee da ngay julli wala ngay naafila wala ngay faral di ñàbb kurus lu bari sax dañ naan la yow xanaa yoon sàngam ci nga bokk te loolu lépp umpale lislaam la loolu nag ni ñu ko waxee sëriñ bi muy ñëw sos yoonu murit
muy yoonu jaayante joxe sa bopp te yàlla rek a tax tënku ci ndigalu suñ borom yi ak loola jamono fekk wan tere suñ borom yi subhaanahu wa taala ak lu mu la mën a jural yooyu yëpp dafa nekkoon yoon woo xamante ni ràppoon na ràppin woo xam ne ñi ko miinoon ci jamono boobu bëreetut ndax ñi nga xamante ni ay bokki boppam lañ sax doonoon ay boroomi xam-xam dëkkoon ci Mbàkke gii ci suñu wet ndax Mbàkke mooy josaanal képp ku sant Mbàkke te askanoo ci maam Mahram ndax benn boo xamante ni dafa dëkkoon fii ci boori Njaaréem moo mayoon fii ci Mbàkke maam Maaram Mbàkke maam Maaram sant ko dëkkal fi taawam bu wax Ibrahima Awañang ay doomi baayam di ko ci fekk si ba ni sëriñ bi feeñee jamono kon mbokkam yooyu ñu naka jekk seen cosaan diine la woon muy xam-xam waaye nag xëy na ni ñu waroon a dunde dëgg xaqiiqa desoon na ba tax sëriñ bi ni ko suñ borom kàttanale ci mbaaxam ci yërmandeem muy nitu leer doon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci zaahir ak ci baatin yoon woowu mu feeñal ñoom dafa mel ni daf leen a xaw a jaaxal ndax nit ku toll lu ñu miin loolu tax na ñu bari jàpp ni dafay sos sax diine ji yees lu bari ñu di ko askanale fitna ji di ko jóge ci wet yëpp waaye téewu ko muñ ndax tey lislaam bu ñu seetloo bari na ñoo xamante ni dañuy tuddoo lislaam di ko woote woo waaye tur woowu rek lañ ci am ni nga xam ne tey ci biir murit dafa bari ñoo xamante ni tey murit laa rek loolu dong lañ ci waaye doonuñ ci leneen waaye duñ xalaatuñ ni mukk kat jëf daf cee war a topp ndax li sëriñ bi doon sos di ko fondement mooy ay nit jaayante woon ak moom ngir yàlla jox seen bopp seen borom ni ko saxaabatul kiram defe woon ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jox ko seen alal te suñ borom subhanahu wa taala rek tax mu teg leen ci yoonu yàlla di leen teg suróot yi nga xamante ni mooy tax nit ki ñeenti noonu lii mu mën koo daan te suñ borom xadaraam bu sell ba ñeenti noonu mooy lu dox digganteem ak xadara bi kenn nu mënta yegg ci xadara bi te rendi woon noonu yooyu ba woon leen gannaaw muy adduna jii nu nekk te muy kër guy gent su ko jaam bi xalamee xam ni am na geneen kër gu nekk ca gannaawam guddi bu ëpp max naa goo xam ne mënu si ko misaal gii muy seytaan mi nga xamante ni suñ borom subhanahu wa taala daf ko fee teg muy jëmm ju mu kattanal muy bakkan mi nga xamante ni suñ borom subhanahu wa taala daf koo móol ci nit ak bànneex nga xam ne yooyu faw nit ki tër leen ren bi ba woon leen gannaaw door a mën a yegg ci xadarab suñ borom ba mën a mucc mën a tex mën a ndax ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala la gën a kawe sëriñ bi bi mu ñëwee yeesalaat yoon woowu yi dafa mel ni kuy indi diina ju yees ci biir xoli nit ñi moo tax fitna june ñi ko jëkk a topp teg nañ leen ko naqar yu ne teg nañ leen ko waaye terewul ñu muñ xam ni dëgg mooy mujj jamono boobee bari na lu sëriñ Touba daan wax loo xamante ni tey bari na tey ñu ne ci biir suuf bu ñu yeewwaatoon gis li mu doon wax dañ naan lii mënta nekk am nañu fekke woon loolu doon ko dégg it jamono bi mu koy wax dañ naan kii ko dese la dof la te it loolu waxtaan wi ñu mujjee def ci jamono yi rek ci xaaloo safihun ku ne xaaloo safihun boo ko toppee xasiida gu gudd la waaye juróomi bayit yu mujj yi ba ci juróom benn yëpp sëriñ bi dañ ko ci wax ay wax yoo xamante danaan nee nañ damaa dese ngir nangam nee nañ damaa dese ngir nangam nee nañ damaa dese ngir nangam nga xamante ni booba fi mu fekk diine ji nit ñi daanaka dañuy tuddoo lislaam rek waaye kenn ku koy jëfe nekkatu ci tey boo demoon Europe ba Amérique ci ak ci pays yu bari yoo xamante ni chrétiens yi fa la ñu ëppee boo seetloo ñi ci pratiquer seen diine bariwul culture lañ ko jàppee maanaam daal ñoom dañu judd ci diine nasaraan nii rek waaye duñ ko appliquer culture lañ ko jàppee boo seetloo it dafa léegi ci jamono bii nu toll boo seetloo murit dafa bari ñoo xam ne léegi daal dañuy mel ni léegi sart bi la ciy boole daal mooy foo mën a jaare rek nga daje jëmm joo xam ni tàllal nga sa ñaari loxo ne ko jëbbal naa la sama bopp muy la nangul naa la ko rek yow nga ni maa ngi ci biir fekk déedéet du noonu nit ki su fekkente ni ab sëriñ da nga koy wut da nga ko war a tànn ci ay melo yoo xamante ni moom la Sayxul Xadim tënk ne kii ñu war a topp ci yoonu yàlla noonu la war a mel yow mi tànn sëriñ boobu yi dangaa war a fexe ba mel melokaanu kii wutub sëriñ nan la war a mel ndax war ngaa dikk ci wasful muridi tarkuhul iraada li wacc man yafalu ma araada taalibe bi suy tànnub sëriñ war naa fekk moom mu mar suñ borom amul benn yitte ju fanaan ci xolam jurut boromam subhaanahu wa taala door a wut nag ku ko teg ca woowee yoon ci mbaaxu suñ borom ak yërmandeem ak tawféex yi jëmm joojee suñ borom man ko caa saxal ci mbaaxam ci yërmandeem ci tawféexam kon liñ ciy indi muy bis bii nga xamante ni mooy bisu màggal lan mooy li ko indi mooy ku sóobu ci yoonu yàlla di ci yar saw nit
am ay nit ñu di la xeex. sëriñ bi it bu ñu jàpp ni ma ko waxee léegi tubaab bi sëriñ bi ci wàllu liggéey ni mu doon xeexe ci jaamu yàlla it noonu la doon xeexe ci wàllu liggéey. sëriñ bi nit ñi daanañ bay seen gerte ba war koo jaay tubaab yi bu ñu ñëwee bëgg leen cee nax daf leen di wax ni am na ci loolu bu ñu leen ko tegee bu leen ko nangu yu bari daf leen ko daan gàntaloo ngir ni mu leen di yare ci seen roox ñu war a nekk nit ñu sell doon roykaay ci jaamu yàlla doon roykaay ci man doon roykaay ci rafetali noonu la leen doon yare ci liggéey ñaar yooyu dafay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bokkul ci nun ki nga xam ni dafa jiital àllaaxira rek bàyyi adduna bokkul ci nun nit ki nga xamante ni dafa jiital adduna bàyyi àllaaxira kon yaar yooyu moom lañ war a boole benn bu ci nekk it ñu matale ko sëkk nit ki su waxtu jaamu jotee na jaamu su waxtu liggéey jotee na liggéey ni mu ko waxee moom ci boppam ne del liggéey ba mel ni fi ngay sax waaye nag del jaamu ba mel ni tey nga fiy gonte jëm àllaaxira kon sëriñ bi ci yaar yooyu yëpp ci la doon yar ak njabootam bi mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol fii ci sunu wet jóge fa sanc fu ñuy wax Bari ci biir Mbàkke la foofee nijaayam ju ñuy wax Ahmadou Bousso moom la ko rafaatale ba ni mu jógee Mbàkke dem Daaru Salaam sanc fa yooyu yëpp it ñi mu doon yar bëggul ñu jaxasoog waa adduna waaye tamit ay fitna ak i nattu it bokk na ci ñi muy dëkkal fitna yi ñuy jël di ko sànni ci njabootam di ko sànni ci dara tax na it muy gental fi mu nekk di fa jóge di seeti feneen fu mu dëkk bi mu ne mu sanc Daaru Salaam tudde ko këru jàmm def ab diir gor lu Tuubaa gii ñu gor ko mu sanc fi dëkk fi lu tollook juróom-ñaari at jóge fi dem Mbàkke Bari Jolof dëkk fa lu mat juróom-benni at juróom-benni weer ci la ko suñ borom bi subhanahu wa taala natt boobu yegsee ci moom muy nattu saahir ak boobu baatin ndax nitu yàlla suñ borom subhanahu wa taala am na ci loolu bala koy def ci yow dana la teg xeeti natt yu ne ba nga muñ ko ba mu wóor na ko ne yow muy doo geestu jëm ci lenn wala ci kenn ku dul moom mu door laa jox loola suñ borom ku yombal ay mbiram rek xamoo mbiri suñ borom subhanahu wa taala kon loola it ni ñu ko waxee léegi loxol tubaab bi mi ngi ci ndax am nañu fi jaaroon ci réew mi ñoo xamante ni woote woon nañ jihaad te sëriñ bi gis nañ mbooloo mi ko topp gëm gi ñu ko gëm ak ni ñu koy doyloo ak yaakaar gi ñu ko yaakaar mu wóor na leen kii lu mu santaane danañ ko def ak it fi mu sanc di Mbàkke Bari ci Jolof ñu jàpp ni fii point stratégique la boo xamante ni suñ ko bàyyee waajaluñ ko tuuma yu bari daal mi ngi tege ci kawam waaye ñi mu dëkkalit nga xamante ne ay nit diine la ñu leen doon wooye ay sëriñ nit ñi leen topp dem ba gis ni ñoom kat mel na ni fii ñu nekk du fi fële mooy yoon wi ñuy wëlbatiku di ko topp ci anam yu ne nit ñi di ko dikkal ñooñeet fii dugg leen ci seen njaboot yooyu nga xamante ne amee nañ ko buuri adduna it nekk fi ñoom itamit ñi nga xamante ni ñoo leen topp di ay dak ñoom itamit tàmbali mbirum sëñ bi di leen yitteel ñoom itamit ñuy daw di wut si sëriñ bi nga xamante ni kon boole na yetti mbir muy mbiru sëriñ si ak mbiru ceddo yi ak mbiru tubaab bi ñoom ñëpp nag kenn ku ci nekk jóg ngir ay pexeem mën a joy ba sëriñ bi moom seen bëgg-bëgg lenn rek la mooy bu jëm moom doxati ci kaw suuf ak nuñ mën a def ba loolu am ci la kalaama yi tàmbali ba ni suñu borom subhanahu wa taala dogale ñu jël si ko Mbàkke Bari yóbbu ko mu jaar ci béréb yu bari yoo xamante ni daanaka histoire leeral na ci yu bari bañ àtte ko ne léegi dañ ko war exiler loolu natt yu bare bari suñu borom teg na ko ci waaye ngeen gis ni kon bi mu fiy jógee lan la fi jógee mooy fitna mbooleem ñi nga xamante ni ay noonam lañu woon it jàppoon nañ ni moom tey lañ koy mujjee gis ku toppoon ci gannaawam ku ne ñu ne kon ndok ah moom day yaakaar naa ni jàpp ni moom ab taanam daat nay fay te duutu tàkk mukk te fekk dañuy umpale suñ borom subhanahu wa taala suñ borom ñaare mbooleem kuy nitu suñ borom rek suñ borom danay xiirtal saytaane ci moom di ko jaarle ci ay nit waaye la ñuy yëngale mbooloo ma ba jàpp ni loolee ak deltu gannaaw la loolee ab jéego buy jëm kanam lay doon ci jëmm joojee ak ña ànd ak moom ndax ñi nga xamante ni ñi ngi doon génne sëriñ bi tey li nga xamante ni sëriñ bi tey fu mu jaaroon rek loolu lépp suñu borom fay na ko ca loo xamante ni dañ fay def ak màggal wala ñu fay def leneen loo xamante ni tey dafa mel ni ñu topp ci gannaaw bu ñuy fàtte loolu daf leen di yokk ak ngëm nga xamante ni kon génne boobu su amutoon yooyu yi nga xamante day yokk ngëmi murid yi yëpp du am te ba fii na tey bari na ñu leen dugal ci yoonu murid boo leen laajee yoonu géej gi la ñuy topp ak histoire yooyu ba tax ñu dugg ci kon moom bu demutoon loolu du am kon nitu yàlla bari na suñu borom natt yu mu koy teg fekk natt yooyu yi mbooleem la ko ay noonam bi ñaane ba tax ñu di ko xiir ci luy sabab suñu borom teg ko natt yooyu di ko jaar na ci ñoom keroog la loola gën a nekk ak yëkkati ko kon nag képp koo xamante ni yaa ngi koy tuddoo ci jamono bu ne saa su ne war ngaa xam
lan mooy jeexitalam ak yim bind lu mu doon nga man ko yoroy man cee sukkandiku ci jamono bu nekk saa su ne waxtu ne. ñi di ñu seetaan YouTube su ngeen bëggee jot suñu ay publication dem leen ngeen abonné ci Al Moujamahad TV te bu leen fàtte la cloche bi ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne.